ngi leen di jaajëfal ci sunu chaîne bi ñuy wax Contes et légendes ci wolof ñi ngi lay ñaan bu fekkee ku bees nga abonné bañ a raté sunu benn vidéo tey jii nag ñu ngi leen di indil benn histoire bu xewee fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Séléké dëkk bi nag dafa amoon benn dex gu fa nekk dex gi villageois yi ci lañ daan def seen lépp ci lañ daan roosee tool yi ci lañ daan nappee pour lekk mais dex gi nag dafa am benn rab bu fa nekkoon bu tudd yàlla génération yi jaar ci dëkk bi yëpp mu nekk dañ daan jox yàlla sarax bi nag kenn ku jigéen ku rafet la daan nekk ci village bi dañ daan teg jigéen ñi fa nekk ñëpp ñu xool ki si gën a rafet waaw kooku nag lan daan jox yàlla yi buñ ko joxee yàlla dex gi moom day calme du def dara villageois yi dañ ciy gis seen bopp jën dana am ndox mi neex ba ñu mën ci roose tool yi ba gàncax gi sax ndax boobu nag ñi ngi ko daan tuddee jabaru dex gi ndax boobu buñ ko daan def dëkk bi day neex waaw dex gi du mer du def dara dafay calme ba seen activité yi daan def yëpp dañ ko si daan def normalement benn jour nag ñu jekk ba si yàgg rek dex gi mer ndox mi commencé yéeg jën yi commencé daw xamul lan moo tax mu mel noonu ci la magu dëkk bi yëpp dajaloo ni faaw ñu jox yàlla benn sarax ndax gëj nañ ko jox sarax si lan dajale waa dëkk bi yëpp jigéenu dëkk bi ñu tànn ci benn xale bu rafet bu ñuy wax Aminata ñu ni ko Aminata tey yow lan tànn mais Aminata moom dafa am ko mu doon bëgganteel benn nappkat bu ñuy wax Boubacar ñaar dañ ni woon nawet bii di ñëw dañ ci marié mais loolu du mujj am ndax Aminata lan tànn pour jox jabar yàlla ngoon gin waree def sarax bi nag Aminata lan jël yóbbu ko ba ci booru dex gi ñu jox ko benn sër bu weex mu sol ko solul dàll léegi moom mi ngi dox ci ban bu sedd sax kay wayal ay way yu tiis loolu sax Aminata di dox ndànk-ndànk jekk ba ci yàgg kenn gisatul Aminata ñoom nag ban defee sarax boobu jox Aminata jëkkëram muy yàlla di dex gi depuis boobu ba léegi dex gi moom dafa calme waaw ñoom ñi ngi defaat seen ay activité normalement jën yi ñi ngi ñëw ñi ngi root ci ndox mi di dem di ci seen tool di ci duy ndox mu ni naanee ak di fóoti mais Boubacar moom ba tey nanguwul ni Aminata dem na am na lu ko metti torop guddi gi yëpp da koy jooy di jooy rek yem ci jooy kese dafay dem bés bu nekk ci dex gi guddi gi nekk fa di way di yuuxu turu Aminata benn jour nag mu jekk ba ci yàgg rek gis lu mel na saxaar bu ko romb mais mi ngi yore kanamu Aminata mu niru ko kontaan di ko reetaan ci kaw ndox mi noonu après Boubacar ci la jekk ba ci yàgg rek commencé di dem di dox di ko topp ba ci yàgg kenn gisatul Boubacar boobu ba léegi kenn gisatul Boubacar léegi nappkatu dëkk bi heure buñ demee ñoom nee na dañuy gis genre saxaar bu leen di romb bu yore ay taqandeer di fecc di way jàppante ay loxo ci dex gi di way nag ay way yu tiis loolu waaw mais ñaari saxaar ak kanam yooyu noonu ñuy gis Aminata la ak Boubacar ñu mel ni ay prisonniers ci biir dex gi ay at di dem mais waa dëkk bi di Séléké nangu woon ñoom tamit ni Aminata ak Boubacar dem nan bés bu nekk dañuy métti lu demo Aminata ak Boubacar ba mujj gi sax dañ jël benn doj bu weex ñu bind ci turu Boubacar ak Aminata def ci ay fleur mais magu dëkk bi ñoom nee nan su fekkee ñoom ñi ngi def sarax boobu di jox yàlla jabaram rek waaw dëkk bi moom dina neex te dex gi du yëngu mais dafa am benn jour nag kenn ku am xaalis benn jaaykat la moom dafa ñëw ci dëkk bi moom nag dafay jaay ni dafa am xaalis gëmul yooyu noonu parce que moom dafa jaar école waaw gëmul ni ay affaire de rab ak jinne yooyu noonu moom am na léegi borom xaalis boobu moom dafa bëggoon defar benn port pour bateau yi di fa teer di ko indil ay marchandises ak yooyu noonu mais waa dëkk bi ñi ngi naan ka fii balaa nga fiy def dara faaw nga xam ni dëkk bi dafa am ay réalité mais moom gëmul yooyu ni leen seen yi ngeen di gëm ay lépp kese la du dara amul leneen benn guddi ñi ko doon liggéeyal port bi nag
jékk ba si yàgg rek am lu xew xamuñu lan la ñu jékk ba si yàgg gis ni dex gi ni mu calmé woon deful woon dara jékk ba si yàgg rek dex gi mer vague yi jóg ci kaw ay vague yu ñuul jékk ba si yàgg rek wut ci leen jubali ci suuf si commencé tasaaroo ci dëkk bi. am na sax ñu naan dafa mel ni dañ gisaale ñaari saxaar yu génn topp leen te ñaar ñooñu Boubacar la ak Aminata ñu jàppante ay loxo. boo xoolee seen kanam meluñu na mer wala koo xamante ni dafa triste mel ni ñoom dex gi moom moo leen daan protéger. mais ñu jekk ba si yàgg gisatun commerçant boobu noonu nga xamante ni moom dafa am xaalis kenn gisatul kooram. waaw mu mel ni ndox mi da koy yóbbaale. mais depuis jour boobu waa dëkk bi dañu jaaxle loolu mënatuñ génn seen kër ndax ndox mi ni mu mel jaaxle nañ torop te xamuñu ci lan mooy solution bi. mais si lan jekk ba si yàgg magu dëkk bi ñoom ñoo dajaloo waat ci benn place ni foog ñu xool nun def ba dex gi mel ni mu meloon. waaw si lan dajaloo ni faaw ñu defaraat ñaari xeer yooyu noonu ñu defaroon pour Boubacar ak Aminata. après ban defaree xeer bi delloo ko fi mu nekkoon ci la dex gi normalaat. après si la benn góor suñuy wax Demba benn mag la jóg ni dex gi dafa am mémoire moom dafay xalaat bu fàtte mbëggeel ak respect si dex gi ngay dugg ñu fàtte la ba faaw. boobu ba léegi nag waa dëkk bi dañ respecté seen aada ak cosaan chaque nawet dañuy ñëw ñu teg fa ñaari couronne fleur dañuy teg si dex gi jox ko yàlla pour Aminata ak Boubacar te léegi at bu nekk dinañ jox yàlla jabaram. après deewu Boubacar ak Aminata dafa mel ni dëkk bi melatul ni mu meloon. dëkk bi dañ daan wax Seleke mooy dex gi jël na ñaari nit ñu baax ñoo xamante ni nekkatuñ sax ay villageois kese mais mujj gi ñoom ñooy nekk di garder dex gi tax dex gi mënatul def leen lu dul calme te du def dara du yëngal waa dëkk bi. at yi di dem mais taw yi di normal dëkk bi neex kat yi ñoom heure buñ demee ñoom dafa mel ni dañuy gis Aminata ak Boubacar ak benn baat bu mel ni buy wax ak ñoom comme xale bu réer. tax mu jigi dëkk bi ku fa ñëw gan bu fa ñëw dangay dem ci dex gi nuyu ko dex gi mën la protéger. mais magu dëkk bi ñoom xam nañ ni sacrifice su Aminata géel rek moo ko lal ba dafa mujj jàpp sax dex gi ak rab bi di wax yàlla. moo tax ñoom ñooy veillé si dex gi ak dëkk bi mais lu ñuy gën a dem ñuy gën a gis seen aada. léegi at bu nekk xale yu jigéen waa dëkk bi dañuy dem dex gi waat ni ñoom bu fekkee choisir nañ leen pour ñu jox leen yàlla jabar dañuy nangu. seen aada boobu nag ñu ngi ko tuddee woon waatu borom dex gi. mais dex gi nag lu mu leen di protéger bu defee sarax bi si yàlla jox ko jabaram yàlla fàttewul ni un jour am na lu fa xewoon. mooy ba commerçant boobu ñëwee naan gëmul aada waa dëkk bi. benn guddi ñu jékk ba si yàgg rek dex gi meraat ndox mi commencé wal dugg ci tool yi yàq seen grenier yi. waa dëkk bi amatuñ lu nu lekk. mais waa dëkk bi dana jékk ba si yàgg rek seen ñaari nit yu jàppoo loxo di ñëw ñu ngeen di wax Aminata ak Boubacar. mel ni luy delloo ndox mi ba ndox mi niwaat tekkaaral. depuis jour boobu nag ba léegi magu dëkk bi dañuy wax xale yi dëkk bi ni leen. dañuy wax waa dëkk bi ni leen dex gi dafay wax te dafay dund mi ngi leen koy jaarale ci baatu Aminata. moo leen di protéger da ngeen ko war a respecter parce que moom moo ñuy jox ndox bi tax ñuy roose tool yi pour dund si la ñuy napp pour lekk te waa dëkk bi yëpp dañ ko war a respecter. ñu ngi leen di ñaan ngeen taaxirlu parti bi mi ngi ñëw ci kanam.